asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diini yi kilifa aada yi tey nag ñi daal di ñëw ci suñu deuxième émission as-su'aalu wal jawaab ñu ànd seeg suñu xarit suñu mbokk Serigne Modou Lo ibnu Serigne Hamidou Lo kon xam naa dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyu mbokk téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ginnaaw bu ñu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene dellu si waat ci suñu deuxième émission as-su'aal wal jawaab suñu deuxième thème ñu fas yéene ci ànd ak suñu xarit suñu mbokk Serigne Fallou Lo ibnu Serigne Mourtada Lo ñu koy santaat bu baax di ko gërëm tey nuyu ñëpp te fas yéene teewlu question yi bu baax a baax di nuyu waale tamit képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ci suñu chaîne bi at-tariq ilal jannati. jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la jox sa wàccuwaay kon xam naa ñi daal di ñëw ci première question bi. mbokk mi day laaj ni da doon julli tisbaar dem ci ñaari rakaa yu mujj yi daat fay jàng faatee ak saar neen bu noppee nan la war a def. alhamdulilah ki nga xamante da doon julli tisbaar mu dem ba ci ñaari rakaa yu mujj yi maanaam mu waroon fa jàng fatiha rek waaye mu jàng ci fatiha doolu ci aw saar ci ñaari rakaa yëpp kooku na xam ne bu jullee ba noppi dara du ko war waaw kon kooku du sujjóot du def dara bu jullee ba noppi mën naa dem yoon. jërëjëf sëñ Modou dafa mel ne tontu bi leer na xam naa dañuy ñëwaat ci deuxième question mbokk mi dee laajaat ne daa jàng Fatiha ba noppi ci premier rakan war faa jàng saar dem ba rukon fàtt ne moom kat jàngut saar bu noppee noonu lan lay def. alhamdulilah waaw ki nga xamante ne nii dafa rukon ginnaaw bi mu rukon ba noppi mu fàttaliku ne bàyyi na aw saar ak taxawaayu saar bi mu waroon a jàng kon kooku. ginnaaw bu ko loolu dabee kon bu mu sigiwaat naan day dem tariwaat saar woowu boobaa nag continuer julleem balaa sëlmal mu daal di sujjoon qabla salaam ndax dafa wàññi. jërëjëf sëñ Modou dafa mel ne tontu bi leer na kon xam naa dañuy yemale fii suñu deuxième émission ba beneen yoon incha allahu rabbi kon xam naa ñu bàyyi sëñ Modou mu daal di tàggatoo. waaw mbokk yi jullit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen gërëm képp ku ñu seetaan te di leen ñaan bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi ndax lépp luñ dugal ngeen di ko mën a am ci seen YouTube directement di leen jaajëfal di leen ndokkeel bu baax di ci sant bu baax képp koo xam ne yaa ngi ñu suivre incha allahu taala di leen jox dig daje ba suñu troisième émission incha allahu taala fii ci at-tariq ilal janna ci as-su'al wal jawaab di santaan ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf.